ma tuuti Mbodja posal Mbodja posal parce que yaa ngi non Mbodja posal Mbodja xaar ko may ko mama Koka maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bi gën a kawe big mon frère ñu ngi lay nuyu maa ngi bind sànq Chanel di ko wax ne mama Koka wax dëgg yàlla am ku ma sopp la ndax dama koy faral di bàyyi xel merci beaucoup sister merci Mbodja Mbaye mi itam dama koy bàyyi xel ba bokk nañu plateau ci wareef man dama nekkoon ci liggéey Chanel xam na ne wax dëgg yàlla man la fi kidnappé ca sooba léegi ba nu gàmm fi gàmm gu rëy waaye dëgg dafa dul romb ay nopp dëgg la wax dëgg yàlla man daanaka dama fee nekkul woon wax ji man dama ñëw rek yem ci te ba léegi sax nag jotaguma ci woon am lu ma leer tey ji laa ci soog am lu ma leeree nii mais Mama Koka dafa nekkoon sànq ci fu am solo mooy poser ay question parce que wax su jógee xam nga bopp bu nar a am barke nopp yuy dégg moo cay sax te guddi nopp bu doon tax a am dégg-dégg kon mbaam kenn du ko dóor yat may wax ak benn waay mu ne ma maa la gën a dégg olof ne ma fat lu tàggalewul mbaam ak noppam ma ne ko mbaam ay noppam la judduwaale gudd ko dérangé wu ko ndax moom la fekk ci yaayam ak baayam la dugg ca nopp yee te bokk ca moom la doon yëngal pour mu génn dëgg la Mbodja Mbaye waaw mami man duma solal kenn robu avocat ci lu ma gëmul dëgg la ndax man ku nekk xam na ne ginaaru kenn nenu ma te man wax fa dëgg yàlla def na lu ma gëmul dama koy romb jàll ndax Cheikh Abdoulaye Mbacke daf ne woon àdduna ñett yi rek a fi am li nga moom li nga bokk ak li nga doonul dara li nga moom jëlal ba mu neex la bu la neexee nga teg ko mbëbës ndax yaay borom li nga bokk jël ci tuut bàyyee say nawle li nga doonul dara romb ko jàll waaye man lu ma gëm dinaa ca wax te bu ma cey wax dama cey wax sama aqullahi taala merci beaucoup Mbodja xam nga lan laa bëgg te di ko seedeel Mama Koka di ko seedeel Chanel di ko seedeel keneen Mbodja basta Mbodja wax ji tay la bisu gàmmu Mbodja wax ji bul tourner page bul eronel CD bul xotti livre Mbodja wax ji yaa koy suulal sa bopp mu jeex bul joxe fi explication parce que nit ñi gëm la amul sens nit ñi xam la amul sens yàlla suñu borom moo la bind moo la sàkk moo la fi wàcce moo ne woon bis sàngam la sénégalais yi di xam fii gënoo fi kenn ëppoo fi kenn làmmiñ gënoo fi xam kenn wàllum tëddante mais yàlla moo ne woon bés dana ñëw ndaw su tudd Mbodja Mbaye yor ay rastaam ñuul saf xorom mën a wax lu neex dina ñëw dina wax jeeg gi dinañ ko déglu xale yu góor yi dinañ jàngee diw ak diw la war a toogal diw ak diw warta toog ak ñoom diw ak diw ñoo ko war a dégg Mbodja basta gis nga ni laa tooge woon yokk ab sàllar ñiku la te gis nga àdduna bi ñu nekk tànk day taal li mbaamu banku mbaañu dagg ko kital ak sa conscience c'est l'essentiel ma chérie kital ak sa conscience li sama mbokk ivoirien di wax duma abal kenn sama gémmiñ pour mu yéey ci kaani sa dama ma lànk Mbodja la xew na ba pare y'a 1 an et quelque te dinaa la wax dara waxkat nga waxkat laa Mama Koka ak ñuy dégg Mama Diatta ak ñuy dégg keneen ak ñuy dégg Mbodja le passé c'est le passé moo nuy forger nag pour suñu présent mën a taxaw mais may wax ñiy déglu ne leen bul juger sama présent parce que xamuloo sama passé bul ree sama présent ndax mën na nekk sa futur sama destination finale bul ree sama présent ndax mën na nekk sa futur Mbodja dama la koy ñaan ngir jëmmi Seexul Xaddim wax ji def ci point final bul revenir à la ligne pour bindaat ci Mbodja lii du la yokkal benn yoota au contraire da lay tardeel day tax nga perdre say objectif parce que finalement di nga dem ba réere sa bopp te ku réere boppam mënatul dindi kenn Mbodja je tenais à te le dire te dama ne woon dama lay woo téléphone mais fii laa la koy waxee pour Mama Koka wax ci Chanel wax ci keneen
Mbodj su ma la gëtee nga waxati ci wax bi xamal ne am man mami man maa ko forcé mami man mi maa ko forcé mama Diatta maa ko forcé moo ma yéegal man pare woon naa ko mais mama Diatta man dama kontaan ci yow xam nga lu tax bëggoon nit ñi déglu ko pour waaw Mbodj maa ngi daaneel ay vidéo di ko saaga man dama kontaan ci mama Diatta lu mu def mu leeral ko mais saaga yooyu xas yooyu da ngaa xam ñaata bàkkaar la ko teggeel dëgg yàlla saaga yooyu xas yooyu da ngaa xam da ngaa xam ndax muccalu ko ci accident wu oto saaga yooyu xas yooyu da ngaa xam ndax muccalu ko ci accident wu Jakarta xam nga Jakarta luñ ko muté KTM kër ga tali ba morgo ba laay maa ngi yéeg lu la wóor ndax Mbodj Mbaye mi pays war ko woon a yóbbu fan yi est-ce que biir buy daw waru la woon a rey yow wax ji teggil la ko Mbodj Mbaye yow doo tudd yàlla yow loo dégg lu nit ñu baax ñu déggul moo ma jaaxal de moo ma jaaxal Mbodj Mbaye daanu aayul xam nga lu aay daanu bëgg faa mëkk suuf wallaay man dama sax nag wallaay méttu nga mami bañ a mëkk suuf wallaay nag am na vidéo mami am na vidéo bu bees buy daw barki dem laa ko tourné ak seen YouTube waxaatuma ci man maa ngi continué sama liggéey de c'est que mama Diatta ci ba léegi dafa sokke ci loolu gis nga mama Diatta santal mama Diatta parce que tey daf laa indi ci penc mu mag mi ci bés bu mag bi nga fekk fi ay nit yu dëggu fii mel man dong maa fi nitu waya déedéet ku xam mama ko mais xam ne farata rek lay wax man bu waxuloon farata duma ko déglu ndax man musóoram gi heure bu ko génnee dama naan tekk ne borom musóor ga ñëwati na waaye musóor léegi nag Mbodj lu ñu bokk maag yow Cheikhul Khadim waaw moom lañ bokk de lu ñu bokk maag yow Cheikh Abdoulat Mbodj dama la ko ñaan ngir jëmmi Serigne Bamba wax ji boo ci waxaatee man dama lay bàyyi dégg nga dëgg la bilaay duma ci waxaat mama Diatta bi de moo ma yëkkati fi ma tëdd nii génnal ci wax ji bul expliqué ti boo toogatee ci plateau ku la tàllal micro ne la Mbodj Mbaye sa waaja nga ne ko basta laajte ko nuñ koy waxee ci anglais laajteel nuñ koy waxee ci tukuleur jëlal soose bi xam nga lu tax c'est le passé waaw te fii kenn ku nekk am nga fi sa passé mais mami xam nga lu tax ma woo tey Mbodj Mbaye ne ko pour mu wax ci lii pour ñi nga xamante ne xamuñu pour ñu xam xam nga xamoon ne mami histoire bi ñu bari koy traité te comprendre ñu dara exactement loolu tax ma bëggoon mu leer ñu bari koy traité loolu tax mama Diatta xam naa ko léegi ko ndax ndeysaan moom mi yeex naa ko mbir mi waa léegi xaaral ma wax la Mbodj Mbaye xaaral ma wax la li gën a dee bala may dem léegi yow fu dundee traité kaa bu la traité wul sa kaa yow lu muy dundee da ngaa bëgg xiif rek ko waaw wax li ma mi wax moom dëgg la waa ki nga nàpp di naan ngelaw dina fi bàyyi caakri bu am suukar ak gloria mi nga xam ne dafa jafe léegi ba gisatoo xale yi di footballee pot bi s'il vous plaît est-ce que mën nañu ëpp wax boobu Mbaye mama Koka jox naa la sa waaj